mooy discours am démb. li muy wax frege ñeente wu ko ci ko am courage ngir def face nguur gi nga nekkoon. Abdoulaye Daouda Diallo lan lay mer xam nga nguur li tax mu lay dof la mooy da ngay dem ba foog ni yow dootoo génn ci nguur. te da nga foog ni yow da nga war di diriger. dama ni Macky Sall képp ku mu àndaloon dañu def ñaari mandat nañu jeexal seen ñaari mandat février 2024 Sénégal yi def seen beneen choix. Mame Boye Diao nan la mën a taxawee Sénégal ni le pays est en danger. pendant bi nga xam ni li ëpp ci koom-koomu réew mi ci loo xam lay jaar. dëgg la Abdoulaye Daouda Diallo ak li mu am lépp ci takkatal ndombo tànk ministre de l'intérieur ministre des finances président conseil économique social et environnemental. ak yeneen ba tey mu ni moom mooy ki war a nekk ci liste bi nga xam ne bu ñu eggee ci élection yi moom dafa remplacer Macky Sall. mais Macky Sall la ñu faluñu ko ñoom ñëpp dañuy victimiser wu. mais kenn ku nekk li nga am ci avantage ak ay faveur bu dul woon Macky Sall doo ko am. gis nga Sénégal yi rupture la ñu bëgg walla changement bëgguñu continuité. comme ni ko Amadou Ba sax waxee ni moom continuité moo ko gënal parce que bul fàtte ni moom moo doon défendre PSE muy plan Sénégal émergent. de France pour mën a décrocher ay financement donc moom li wér te wóor mooy bu ñu ko falee continuité lay indi. li fi Macky Sall bàyyi woon waa Sénégal la yéenay xool. ba xam li fi Macky Sall indi neex na leen walla neexu leen. mais baat bi muy wax te Moussa di ko reprendre muy téel ma mën naa ni te ñëw. loolu duñ ko nangu. jël nguur gi jox ko seen diggante ñoom ñi paasante nii. dafa yomb. ñi ñam nguur ba noppi. bu ñu bëggee dañuy jeexal. bu ñu bañee dañuy jeexal. yii ñuy def nii ñun daf ñuy delloo ci histoire élection législative 98. Djibo Leyti Ka yal na ko yàlla yërëm. ak quelques mois des élections législatives la démissionné woon jël. récépissé bu Talla Sylla ci la demee woon élection législative am ci fukki député ak ñett booba la gëj a am ñoom ñi di coow ñépp signé nañu seen certificat de décès ñoom ñépp xam nga la moo ci des. papier bi ñuy suulee néew nu ñu koy waxee. certificat d'inhumé moo leen dese politiquement ban doole la ñu posé Sénégal ñoom bu dul woon Macky Sall. est-ce que ñoom mun nañu fexe Abdoulaye Daouda Diallo mun na victimiser wu ci kanamu Sénégal yi ba du bokk ci comptable Macky Sall ba tax na depuis une semaine médias yépp ci ñoom la ñu nekk. boole ci ak jàngat boo xam ne nag est-ce que yëf yi saful baara yëgoo. dëgg la muy question bu kenn répondre gul ba léegi ñuy xaar histoire diñ ci répondre est-ce que mën nañoo gëm ci Sénégal ñu dem ci ay élections yoo xam ni. ñaari candidat ci ñu bokk ci opposition bu tey bi Sénégal bi ñoom ñooy validé ak 3 candidats yu doon ay frustré ci biir APR. loolu logique na ci bopp. comme Sénégalais yi duñu xalaat. ñetti candidats yu bokk mouvance présidentielle ak ñaari candidats yu bokk ci opposition bu tey. loolu Sénégalais yi mënuñu koo nangu. téye réew mi nag di ko calculer di ko damyee ni mun a neexee. loolu la Sénégalais yi war a taxaw dindi ko fii démocratie moo fi nekk. ku bëgg a dem ci élection nga dem ci ay élection mais problème mu gaayu APR yi Mame Boye Diao Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye keneen ku génnaat kuy waaj a génnaat parce que nag léegi ñu ngi commencé di am fit te ñoom ñëpp kenn yebu ci Macky Sall kenn yebu ci Macky Sall kenn doo nga ci amul mouvement bu taxaw muy Aly Ngouille Ndiaye laata APR di juddu ñi si des ñëpp kenn yebu ci Macky Sall kon man mënuguma génn ci fi baax a yëgoo waaye bu ñu eggee ci cëppaandoo ji dinañu xam ne réew mi doo toog ba doyee planifier dénk ko kenn am réew kenn du ko doxale commande comme li xale yi def play nan Play Store loolu PlayStation non kenn du ko def Sénégal téye ma dem naa ne après téye ko par commande di ko doxale def nañu seen 12 ans ba noppi nañ dem ñeneen ñëw tout court ñeneen ñii ñëw pour Sénégal yi am 109 Sénégal yi am beneen génération waaw léegi yow boo amee 40 ans dugg ci nguur ni yow dootoo génn ci nguur ba ngay faatu Moustapha Niasse nekk na ministre ci temps Senghor nekk ministre temps Abdou Diouf nekk premier ministre temps Abdoulaye Wade nekk président assemblée nationale temps Macky Sall mais nga bëgg a traverser 4 générations ci wàllu politique
mais ana waa Sénégal. yow nekk nga ministre bi Sénégal di nekk 6 millions bëgg a nekkaat ministre bi Sénégal di nekk 18 millions. mais xanaa dëkk bi doom yooyu yokkuwaat ñoom jànguñu xamuñu dara amuñu benn intelligence yeewuwuñu. vraiment gis nga ñi nekk ci bopp réew mi nañu respecter intelligence su sénégalais yi. fii nii dañuy continuer di reeteet seen jeu politique yi nga xamante ni bi fàtte nañu tey bi ñu commencé wax annoncer candidature kii Amadou Ba ak léegi. lan nga dégg ñu wax ko ci dund askan bi. dañu fàtte ni sénégalais yi ñu ngi souffrir. dañu fàtte ni sénégalais yi ñu ngi sonn. même match su dem bi sax bu fekkante woon ni presse bi forcé wuñu bu baax a baax sax du am impact bu baax ci sénégalais yi am na ñoo xam sax pratiquement yëguñu ko. dëgg la taluñu leen sax mais ni ñu bëgg a jëlee réew mi nag soppi ko melokaanu Benno Bokk Yaakaar. loolu du fi am. duñ leen ko bàyyee daañu soppi sujet bi. parce que ñoom seen gedd yi ñuy gedd c'est un non événement. comptable lañ ci gestion Macky Sall moom laa waxoon Aminata Touré mënu ko bu sa pexe juboon doo jël avion dem Ziguinchor di jàppale ji Ousmane Sonko. parce que bi ngeen dajee Ziguinchor ci législative yi. amul loo ko yekkul. dëgg la mënuma laa bañ 2 mois après ma nekkaat sa soppe caaxaan la. Aminata Touré comptable la ci gestion Macky Sall. gars yi nañu bàyyi caaxaan ils sont tous des comptables bu seen nguur jeexee dañuy dem ñu ut 109 loolu moo jàll.